يقول لي إلى دخولي الجنان وبالجنان ما تطيب الجنان. alhamdulillahi rabbil alamin ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dañuy jàpp ne moo fi jóg ni ko Alaaji Ba ko waxee léegi moom lañ ko kilifa yoonu murid nag la Cheikh Saliou waxoon rek laa indi moom laa wax sama bopp amul kii amul kaa ku gën a jege Serigne Touba bu ñu jege yooyu kilifa bi daal kon moom ñu war a nekk ci jàng na leer ñu ngi ci suñu sëriñ ñu ngi Cheikh Mouhamadou Mountakha baax a baax kon nag ñëw na du sunu gan di ganu daayira Salaat di ganu daayira ñu baax ak yow waaye di ganu biir yëpp kon nag sëriñ bi ñu ngay wax bismillah ñëw nga say soppi ñëw nga say njaboot di la yóbbante yëpp ab siyaara ak ñu yóbbu sëriñ bi ak nga sàkko ñu ko ñaan bu baax gannaaw bi ñu ko ñaanale suñu borom doon ñu ko wéral yokk aw tam di la ñaanal yow tamit liggéey bi nga xam ne jox nañ la ko suñu borom dimbale la ba lépp luñ ci yéene nga def nga ànd ko ak ñun ñu nuyu sa mbokk yu baax yi nga xam ne ñu ngi toog muy sëriñ lañu ñu sama yaay Cheikh Khadim Awa Ba ak sëriñ Daam Mbacke ñi nga xam ne bii moom damay wax ne Daam moom balaa naka rek nopp la ñëpp spécial la ko Daam dina gàddu ma Daam dina jugee ma Daam dina foo ma yóbbu wax dëgg yàlla béykat fii sëriñ am bi ñi nga xam ne suñu jëwriñ la di jëwriñ marché bor moom baa seet la suñu Mbacke Fall ak moo leen joxoon sëriñ Touba ak taalib yi tamit ñoom daayira Salaam ak sëriñ bi mën a jóg kon nag loolu daal lañ la ko nuyu di la wax bismillah di la masaw it coono yi ndax gis nañ ne fii ak Sénégal yëpp amu ko benn benn ak seen taxaw muy sa jëwriñ saa daaw moom boo nee danaa raxasu fendal moom yaa ngi nax sa bopp xam naa mu dikk mu nga ci ku mu gën a rëy gën koo diis loolu lay teg te du la yërëm xam naa ni baax a baax xam naa ni daaw ba ren ma naan dinaa ñëw sa kër naan dinaa ñëw sa kër yow waaye kenn mënul am benn point boo génne loolu nag ak tàggat la boo xam ne nii ñëpp dañoo gis sëriñ bi nangul du ko nangul njabootu sëriñ bi waa ak gis doon priva kon bu gisee faral di leen njaboot bi nangul kon nag yéen ñëpp ci li ma bëgg a wax mooy fasante sëriñ bi coloré waaye di ko fasal coloré daal di salaat ñun ñëpp nañ ko jàppale ci liggéey boobu ndax wax dëgg yàlla ba muy sañ ci daara ji fële ca marché mam bii booba xëy na àggagul fii sëriñ bii booba dese na kàttan ak liggéey waaye dafa woon ne foofu dana wéet ba mu ber fa léppam ci diine doy na dafa gën a béy ber jumaa ber ay école ber këram def lépp ne ko ay baayam ak maamam xam nga ne 2000 ba léegi ñaar fukki at ak nangam ko nekk biir Sénégal di yor mbir yaa ngi def te école yooyu classé bari nañ ba nga xam ne bii ci budul politique rek maanaam vote yi ngay dégg Sénégal yëpp bureau yi daal nañ di wax te këram bi lañ koy waxe ca école te gouvernement jox ko dara la dañu ko def dafay def rek ngir yàlla ak xëy kon nag daaw rek yegg na fii woo bi lu baax xam ne ci nañ ko jàppale ci lu mu yeggalee mbaar moo xam ne donc yi jàng fee ci jël loolu te xëy na ak tërbiya la rek mu la bëgg a waxal ak liggéey boo xam ne bii dafa jóge ci mbooloo mi ci Sëriñ Tuubaa Seex Muntaxa waaye taxut sëriñ bi mayeen ca dara waxum ne ñooy seeni dooma wala ñoom seen liggéey dara wala leen sëriñ bi jox ñun ñu amul lu ñu am ñoo koy liggéey daje na ma ak moom ba tàyyi daw ñu muy indi daayira ñam bokk marché mam bi di ko defee nii ñu koy defee teeram bi bokk loo ñu naan sëñ Cheikh jàll seen siyaara kon nag dafa mel ni li Cheikh Modou Fall sama waxoon bir bu doon wax dangaa jaay bi bi jënd tay waaye xamal ne lépp loo yóbbu ci tay bi rek ko mën a am ñun ñi ci loolu lañ ko mën a am
kon ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu bokk sax ci ndigal sax ci dëggeel sëriñ bi dañ nangul ko kon nag di siyaara la ko xam waa daay salaam ñu wax ko def ak suñu tool bisimilah kon ñu bokk déglu sëriñ bi mu waxal alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xalilihi wa wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu sell di ko tàmbalee di ko def ci loxol suñu mbokk yi nga xam ne suñu kilifa yi ànd ak yéen na léegi du laaj tàggoo waaye moo ko yaay sëñ daal maa ngi koy sax waaye maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi ma fekk te am na ñu xam ne ñoo bokk benn liggéey benn kàddu waaye ci bëgg a sëñ daal di leen ko kon mbooleem waa Dayab Salaam kon ñoom ñun ñëpp di leen sant baax ne daa mbir bu baax ci liggéey bi ngeen liggéey sëñ Tuubaa daal liggéey bi gis nañ ko sell ko wax bi rek la suñu baax bi di daje waxtu nekk ngeen daje di jàng alxuraan di jàng xasida di góorgóorlu seenu liggéey te wàññiwul dara seenu jaamu yàlla kon nag loolu lu wéy la loo xam ne ñun sax dañuy dem ba léeg-léeg ñu xeeb suñu bopp nangu leen ci ndax di liggéey ñu mettee te yàq wàññiwul dara seen jaamu yàlla loolu lu wéy la kon nag dañuy ñaan rek yàlla teg yàlla gën a saxal yàlla ci yàlla gën a saxal di jaamu yàlla ak li taalibe ndax liggéey bi lépp mu gën a seen biir dërëb bi seen taalibe rek moo ko waral kon nag yàlla ci yàlla gën a dimbali li nga ci bëgg lépp yàlla defal leen li sëñ Yaay doon wax léegi nag mooy dañoo ñëw ci ndigal ndax comme mu ko waxee daa leen ñëw ci tukki ci réew yi waaye 2004 lañ ñu jóge génn Sénégal ñu ngi woon ca liggéey ba jaayante sax mu ko taxaa parce que nekk ca liggéey ba dañu nga liggéey boobu ca daara ca jumaa yi ci jàkkee ca xew ya moo tax ñu bàyyi woon lépp parce que ànd moom ci liggéey boobu waaye nag xëy bi ñu yàlla xëy ci xam-xam te lépp ñu teg ko ci bëggu sëriñ bi ndax dañoo gisoon sëriñ bi ne wala sura bi xëy na li war bi yéen gërëm ba loolu mooy ñu ngi tàmbali gëstu bay jàng ñoom baaxee yi gis mu indi mooy yooyu sëriñ Tuubaa doon wax boo wax ne wala sura bi xëy na li war diini loolu dugg nañu bëgg nañu xam-xam bëgg nañu diini ñu fas yi ci génne sax yëpp di jot boo xam ne am nañ ko suñ texoon ko taxaw may nañu suñu bopp ñu di ko def ci jàng ak jàngale ak gëstu ak di jéem a bind te lépp lu ñu xam itam ñu di ko jéem a bind di ko delloo ci yoon murid di leen doon gëstu ba jëlee ay ne wala soxlaa di xëy na am ba diini loolu dugg nañu bëgg nañu xam-xam bëgg nañu diine ñu fas yi ci génne sax yëpp di jot boo xam ne am nañ ko suñ texoon ko taxaw may nañu suñu bopp ñu di ko def ci jàng ak jàngale ak gëstu ak di jéem a bind te lépp lu ñu xam itam ñu di ko jéem a bind di ko delloo ci yoon murid di leen doon gëstu ba jëlee ay téere xëy na bii nga xam ne moom fi ne moo gën a siiw mooy waroon suñu ñetteelu téere bu bind ci arab ñu def ko ak Cheikh Ahmadou Khadim alxaayid ar-rabbaani jéem cee andi tënk jéem cee andi fekk nañu bindoon ay loo xam ne ñu doon jéem a tënk ci dundu sëriñ bi ak njàngaleem biir bu nag ki nga xam ne mag ñi ñoo ko bindoon waaye lu leen ba mu yàggee ñetteelu téere bi Cheikh Ahmadou Khadim alxaayid ar-rabbaani ñu gën cee yaatoon ci li nga xam ne mag ñi andi nañ ko andi nañ ko sëriñ bi waaye ci ay jaajëf waaye ci am njàngaleem waaye sëriñ Tuubaa itam ku ne xam na ne daanaka lépp am na ko bind mosal toolu day bind moo tax yaakaar naa ku bëgg gëstu yoon rek gëstu bi sax yaakaar naa du jafe loolu yëpp woon nañu ñu fas yéene lépp loo xam ne xam nañ ko ci liñ bind xam nañ ko ci ay diwaan bi ñu bind téere bi ñu jàng ko ngir bëgg ci gën a leeral li ñu bëgg a leeral ci sëriñ bi ak njàng akum njàngaleem
bi yàlla dogalee moom ñu borom tam jox ko ay borom xam-xam ñu yaakaar ne ñoo xam ne ñëpp ci sëñ bi waaye laaj yi ku ñu def ñu xam ko muy waxtaan biñ demee ba gis ne ñu bari borom wax ni rafetlu nañ ko ñu ne kon nag nañ jéem a fexe ba tasaare ko ndax xam nañu Serigne Touba ñëpp dañ ko war a xam Serigne Touba ñëpp dañ ko war a jëriñoo ni ñu koy waxee universel la mënuñ ko yemale ci suñu bopp rek koo xam ne mënoo jàng arab wala déggoo wolof ba dégg li borom xam-xam wax mënoo jàng arab daanaka la ci mën a jëriñ ndax liñ ci bind li ci gën a gën mooy ci arab lañ ko bind waaye yi nga xam ne Serigne Touba moo ko waxal boppam ay li nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo teeloon a décision te bind ñoo ko bind kon liñ ci gën a leen ci bind arab lañ ko bind moo tax nag biñ ci génnee gëstu ba génne ci téere boo xam ne borom xam nañ bari xam nañ ko tuuti jàpp nañ ne li ci ëpp gën na ñee comme nañ ko jéem nañ def suñu tëj li ko traduire ñu wut ay traducteur professionnel yoo xam ne traduire mooy seen métier ci wàllu lu jëm ci diine làkk wañu taalib ak diine traduire mooy seen métier ci wàllu lu jëm ci diine làkk wañu taalib ak diine ñu ngi ko traduire ci français ñu ngi ko traduire ba noppi tam ñu jox ko ay borom xam ci fànn yoo xam ne xam ne sëriñ waaye laa ngi tam day gis tam ay day gis lañu xam ne laa ngi baax ñu topp ko wéeral ko dina jàll dogal ñu wóor ko ba tasaaroo lool diggante Sénégal France ak yeneen réew yi ak français te ñu traduire ko ci anglais traduire ko ci espagnol bi espagnol bi génnee rek dinaa gis ne yeneen bari génn nag waaye ñett yooyu bi mu génnee bari na dañ ko war a sëriñ bi ci la ma sëriñ bi joxe ndigal ne li ma kat lii kat di génn di ko wane baax na ndax liggéey bi nga xam ne war nañ koo liggéey mooy yaatal mbirum sëriñ bi ba nit ñi gën koo mën a xam gën cee mën a jëriñ ne ma nag kon di génn di ko wane kon baax na jox ma ci ndigal ne ma yaa ngi ci am tawfeex ba yaa ngi ko ne ma sax dañ ci am tawfeex sax ndax boo ci mënoon tawfeex du yow génn waaw bi loolu amee rek yàlla dogal am ab fois boo xam ne xew xaw na tuufaan boo xam ne xew Abidjan ñu invité Sénégal ministre de la culture bu Sénégal ne ma ñoo nga xam gis nañ sa liggéey dégg la Serigne Touba ngay liggéey waaye liggéey patrimoine historique patrimoine national la kon ñëpp a ko xëy Sénégal ñëpp ko bokk kon dañoo bëgg nga am nañ ñun ci délégation boobu yàlla dogal nga am na ñun ñëpp Abidjan ma dal ci temps liggéey waaye ñu dem ca sama ko ñu wane ko Ibadan yeeg ñu bari dëgg sopp nga rafet dafa ko jël waaye taalibe yi dafa tasaaroo ko lool ñu ko daan jógee yàlla dogal waaw Bamako nga di bëgg ba ñëw fa moom itam yàlla dogal di dem fa mu tasaaroo ko loolu ba ci mari yeegi ndax bu arab yi dafa tasaaroo loolu moom ñoo ngi ko bëgg sax waaw waaye français itam tasaaroo ko bi ñu waajee màggale ñu ñu bis doon nekkoon nag di waajal yoon yi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom itam jàpp ci li ko yokk jàpp na lool yàlla doxalee fi ne téere bi taay nañ ko ci espagnol mooy espagnol bu ma nekk nii am naa ñaari rek ki ne moom laa dese ci yoon bi waaye téere yaa ngi ñëw su ko rek incha allah jàpp nañ dana ñëw waaw ñu jàpp nañ dana ñëw lii moom dama koy jox addee daayira bi ñu ko arab yi ndax dama jàpp ne daayira yi ba war na faa mën a am ak bu espagnol bi comme dañ koy def addee daayira bi waaye jàpp nañ ne téere yi dana ñëw suba waaw si nga xam ne moom la wax léegi nag ñu leen incha allah dama nañu téere kat waaye dina ñëw suba li tax nag tasaare gi ñëw di ñu jàppal daa am solo mooy loolu ñu doon wax léegi rek dañoo xam ne bari na ñoo xam ne bu ngeen gisee yéen ñi li ngeen ñëwee ak tey jii ak defar ngeen yëpp xam naa ne am na yoo xam ne dañu xëy na ngeen laaj kan mooy seen sëriñ mooy kan lan la doon jàng lan la doon woote lan la doon digle te itam yaakaar naa ne bari na ñoo xam ne xam nañ ko ñu koy dund waaye leeral ko ci làmmiñ lu leer ci espagnol dañ mën koo dégg jàpp nañ bëri bëri yomb ñoom
moo tax nag ñu def wax ko ay traiteurs yoo xam ne traiteurs professionnels lañ ñu xool ko bu ñuy defar bu ñu tànn ko ñu fay leen bu ñu doon jox ko ñeneen ñu topp ko ba gis ne ba gis ne wér na waaw kon nag bëgg nañ ngeen jàppale ñu ko saare bi ndax xëy na mën naa am sax du ngir yéen waaw waaye jàpp naa ne ku ci ne rek mën na ko amal njëriñ ndax ku ci ne rek mën naa am carte espagnol wala moom bu ko jëlee ci këram yàgg-yàgg dana gis ay espagnol boo xam wala doomam wala doomam bi jàng wala espagnol boo xam ne man yàlla mën naa dogal bu ko jàngee fi ngay duggee ci diine fi ngay duggee ci yoon seen tubaab waaw kon nag bëgg woon naa yéen itam ngeen jàpp téere mi ngi ñëw xëy na excès waaye képp koo xam ne bëgg na jàpp ne bu bindee turam daa sëñ Aliou rek bu kii da ko war a jox waaw kon daal loolu mooy mission bi nga xam ne moom la ñu dox man nag yow man li ma ci fan mooy jëm ci gëstu ko traduire ko comme ba nga xam ne expliqué bu ko gis man cee jël waaw li ci des nag mission bi dama yaakaar ne yéen itam war ngeen ci mën a jàpp gën koo yaatal waaw kon xam naa ne sama yox daal mën naa koo yemale foofu dinaa beneen sante waaw ci seen taxawaay di sant ci lépp rek ak yéen lépp nag ñu ngi sant su xol seet na baax a baax bu dul woon dara itam su xol seet na ba noppi ndax doxalin ak pëstéen ak kaale bi ak lépp kon nag ñu leen di ñaanal yàlla doon leen tawfeex doon leen jàmm doon leen xewal liggéey bi ngeen liggéey yàlla ko yàlla nangu yàlla may ay xewal dafa leen jàmm ba ngeen delluwaat ca réew ma dina ma ko jóg yàlla leen defal xewal wax ba ngeen ko bëggee barke Sëriñ Tuubaa kon nag yéen leen di saako wala xel da si ñaari sant leen bu baax a baax يقول لي إلى دخولي الجنان وفي الجنان ما تطيب الجنان